al imaamu zahabi mi ngi nettali ci benn téere bu ñuy wax alkabair mu ni benn waaykat ab loxoom dañ ko daggoon ca mbagg ma waaye muy wër ci dëkk bi di wax naan man dey képp ku ma gis di nga bàyyi tooñ ba faww. nee na mu dajeek benn góor ga ni ko yow kàddu gi ngay faral di wax lu ko waral ak lan moo la dal. waa ji ni ko man dama nekkoon ku amoon kàttan mënoon a tooñ lool ku ma gis foog ni maa la man. benn bis ma gis ab nappkat bu napp aw jënam di ko yóbbu këram. jën wa neex ma lool ma ñëw ci moom ni ko yooyu jox ma jën wi. waa ji ni ma duma la jox jën wi ndax kat dama koy jaay te ci lay dundal sama njaboot. nee na ma jaay ko doole nangu jën wi ci moom di ko yóbbu sama kër. waaye nag bi may dem ci yoon bi jën ba màtt na ma ci sama baaraamu dëy bi màtt bu metti lool. ma ànd ak coono di dem waaye ba ma àggee sama kër ci la sànni jën wa. sama loxo bi nag ci la commencé di metti ma yëg mettit wu tar aw ñaq laay nekkee saa yu nekk du ma nelaw guddi ndax mettit ak coono. benn bis ma dem hôpital wan ko docteur ba ni ma sa baaraam bi kat dafa jël tooke faw nu dagg baaraamu dëy bi lu ko mooy loxo bi yépp mën na koo jël. léegi nag ci lañ daggee sama baaraamu dëy bi ndekete tooke ba jàlloon na ci tënk ba may ànd ak mettit fu ma toll ma delluwaat hôpital ci lañ dagg sama tënk bi ndekete yoo jàll na ba ca përëg ba may dund ak mettit ba ak coono ba mënatuma kaa muñ ma delluwaat hôpital ci lañ ma wax ni faw nga dagg ko ci concali lu ko may loxo bi yépp dana ko jël. noonu ci la ko docteur bi daggee ba ci concali ndekete mettit ba jàll na ba ca biir ma delluwaat hôpital ñu ne ma faw nga dagg loxo bi yépp benn yoon. lii daal moo waral sama loxo dagg. benn bés ma dajeek sama benn xarit mu ni ma yow sa loxo bi lan moo ko agsil fii. nee na ci laa ko nettali jën wa ak na ma tooñee borom jën wa ak ni ma màttee. nee na sama xarit bi ni ma wo ba mu la màttee bees sa loxo di metti boo delluwaatoon ca borom jën wa nga jéggalu ko baalu ko àq delloo ko aw jënam ko noonu day doo agsi fii. nee na nag ci laa commencé di wër borom jën wa di ko wër fu ma mën a xam ak fu ma mën a dugg ba benn bis ma dajeek borom jën wi ni ko sëñ bi jéggal ma te yàlla tax man day sonn naa lool ndax man maay ka jëloon sa jën wa ca jamono ju yàgg tey jii jën woowee daf ma màtt ci loxo ba looloo waral sama loxo bi yépp ñu dagg ko. nee na bi ko waaj a gisee rek yaramam daw muy jooy ci la ma waxee baal naa la àq amelatoo ma benn àq. nee na ma laaj waa ji ne ko ndax bi ma jëlee sa jën wi keroog danga ci defoon tooke ci jën wi. waa ji ne ko déedéet def ma ci tooke waaye nag yëkkati naa samay loxo ñaan yàlla ni ko yàlla kii day kattan gi ma won ci jën wii ba nangu ko yàlla nanga ko won sa kattan ba mu xam ne tooñ baaxul loolu day ñaan naa ko. waa ji ni ko kon day sa ñaan gi dal na ma tey ndax yóbbee na ma ab loxo bu dagg benn loxo rekk laa dese. kon yéen samay bokki jullit li mooy nettali bi da ngeen di faral di dégg wolof naan tooñ du gàllaaj waaye dëgg la tooñ du gàllaaj mukk. bokkum jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mas naa yónni ab saxaaba ci benn dëkk mu ni ko boo àggee na nga ragal ñaanu ku ñu tooñ te bul tooñ kenn ndax saa boo tooñee nit mu yëkkati loxoom ñaanal la yàlla ñaan googee dalay dal donte ka nga tooñ sax du ab jullit gëmut yàlla lum la ñaanal dana dal sa kaw. mbokkum jullit yenn saa yi nga gis nit kuy tooñ di wër ci kàttanam di tooñ lu yàgg yàlla di ko seetaan mu dem ba yaakaar ni moo ëpp ñépp doole waaye benn bés rekk lay xëy yàlla wàcce am mbugal ci kawam fii ci àdduna ñu di ko gis. yàlla nee na wala taxsabanna allahu gaafilan amma yacmalu zaalimuun innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absaar. yàlla mu ni tooñkat yi li ngeen di wër di ko def gis naa leen dama leen a bàyyi ci biir rekk waaye faw bés dina ñëw ma wàcc seen kaw. kon bokkum jullit saa bu la yàlla joxe kàttan du pour tooñ mukk waaye pour dimbali say bokki jullit la.